non sama gars yi série bete démb bi képp ku jooyul doo gor képp ku jooyul sax damay ni yow doo nit képp ku jooy nag wax ma ko ci commentaire yi. ki nga xamante ni moo di Chacha mu ngi confessé wu si kanamu papam naan ko ñu ngi koy forcer mariage bi nga xamante ni bëgg ko te ñoom ñii seen jëmu bopp ñoom ñoo yàq àddunam soo gisee muy wax loolu lan la jëm ci wàllam li nga xamante ne moo di xaru. ki nga xamante ne moo di Paco tamit am na déception bu rëy mu ngi ci àll bi jooy ndax xam na ne tey la mariage Chacha mais Chacha tey jii dafa def erreur bi nga xamante ne dafa rëy dafa jël lay set dagg li nga xamante ne mooy ay siditam te loolu noonu xam ngeen ne képp ku ko def da ngay faatu fa yàllaahu tey jii yàq nañ affaire ki nga xamante ne moo di Chacha ndax lan ndax ay affaire de waaso te Sénégal ay histoire yu bëri am na fi ci li nga xamante ni moo di affaire de waaso xaw ma ndax si yéen dal na leen wala amul ku mu dal ci seen xarit yi wala seen mbokk yi mais boo creuser seen biir koñ sax da ngay xool am na benn jigéen bi nga xamante ne affaire boobu noonu dal na ko maanaam affaire de waaso wala affaire de mariage forcé lii nii rek lay jur ay waay papa maman ngir yàlla bàyyi leen seen doom yi sëy ak ki nga xamante ne moom lañ bëgg maa ngi leen koy ñaan. ay waay ndeysaan Juma Caam Jeynaba Taal ak ki nga xamante ne mooy seen bàjjen ànd nañ kër ñoom Marème Sall bañ fa àndee nag ànd nañ li nga xamante ne mooy ay affaire andi nañ fa ay bagage ay beignet ay boisson xam nga seen gardien bi kontaan na si mais Marème Sall tamit ñàkk na kersa nee na ki nga xamante ni moo di gardien bi na jël affaire yi ranger ko ba mu baax mu ba pare mu yóbbu ko ca daara ja Marème Sall tamit kii oh my goodness. ma ne ko ci nag am na benn détail boo leen bàyyilu xel mais épisode bii di ñëw barki yàlla moo gën a nar a tàng nag. ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam nee na day dem kër ñoom Marème Sall pour rajaxe ko te am na kenn keroog mooy Mahoudia Tall bu mu wax ak alkaali am na secret bu mu doon wax moom yi nga xam ne mooy di Fatim Thiam dégg na ko te ragal naa mu dem foofu dóor fa bomb bu Marème Sall rus ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam série bii moo ko nar a moome bii di ñëw nii moo ko nar a moome bu yaba ngeen préparé ko nag borom émotion yi laay waxal. ki nga xamante ne moo di Daba Thiam nag yaayam mu ngi koy posé question naan ko yow moom. temps yi Mahoudia Tall bëri na fi tàng yéen ñaar li ngeen di gisee bëri na mais ki nga xamante ne moo di Daba Thiam dafa mujjee tourné question bi naan ko yaay yow temps yi damaa seetlu da nga bizarre ndax Juma Thiam nee na ma yow ay gént yu bizarre da ngay gént di yuuxu man li ma leen waxoon rek laa leen waxaat mère bii nii est-ce que encore une fois foogul ni Nogay ak ki nga xamante ne moo di Juma Thiam ay seex lañ fekk ba ñuy nekk xale dañ leen séparé woon ba loolu ba léegi affaire boobu dafa mel lu traumatiser mère bi te mère bi saa ñu ko waxee genre wax yooyu day jug dem yoonam démb tamit maa ngi waxaat ku kontaanul tamit ci benn instant doo gor ndax ki nga xamante ni moo di père Ndiaga Thiam nee na day maye ki nga xamante ni moo di Chacha may ko ki nga xamante ni moo di Juma Thiam ndax dafa xalaat ni wàllum waaso wi muy jéem a dawal xeetam ci boppam ñoo ko gën a bañ kon sama gars yi jël leen ci lii exemple bu rëy la père Ndiaga Thiam joxe fii nii may leen seen doom yi ñu bëgg papa maman bu nekkee yéen a ngi may dégg message bi pour yéen la.